yàlla ci def toog jëriñ Serigne Touba ni Serigne Touba bëgg taalibe ba mel na yàlla mu dimbali ba mel noonu ci mbaaxam ak yéen ba leen ji bu ñu dimbalee ba mel noonu yàlla mu doon noonu taalibe ba ñu ko génn mukk ngatal nu maam Serigne Ibrahima Fall ba ñu ñu bëgg taalibe yi teewal tuuti rek Serigne Touba yor xewal dama téye benn 5 minutes rek balaa ñu xewal benn 5 minutes xam nga li ñu doon def léegi dañ ko war a gën a jox wàccuwaayam xam nga ñoo ngi nii di màggal tey bisu Cheikh Mamadou Fadal waaye Serigne Fall mi ngi màggal ndax xam ngeen lu tax muy màggal bis bi ndax xam ngeen lu tax Serigne Fall di màggal bis bi Serigne Fall moo jëkk a màggal bis bi moom ci jëmmam te daa am lu tax di ko màggal bari na ko woo ci kasu rajab gëstu rajab nga màggal ko te xamul lu tax Serigne Fall màggal ko te it xamoo ne Serigne Fall ko njëkk a màggal moom ci jëm boppam bis bii ñuy màggal tey Serigne Fall Mbacke moo ko def njëkk koo defee boppam di ko defee Daaru Salaam di jaar ci soxna aw sama juróom di ko ndokkeel di ko gërëm kon day man ñu xam lii li tax ñu daje lu mu doon bis bii Serigne Fall Mbacke li taxoon di ko màggal moo di sant yàlla boromam ci li mu ko indi ci kaw suuf def jaarale ko ci Cheikhul Khadim indi li mu ko indi ci kaw suuf jaarale ko ci Cheikhul Khadim may ko taw fii ñëw jamono ba mën a liggéeyal Serigne Touba loolu taxoon Serigne Fall di màggal bis bi dane sama bis dama koy màggal nañ ma may déglu ngir jëm Serigne Touba wax ñu lay déglu nag armée nii rek res ko mane te léegi sax téléphone yi dindi na ko waaye kan dugal ci biir moom du wax Serigne Baye Jaxate nee na ku deewoon dekki dellu si fii ñëpp dee na leen dossier bu ñu law moo ne Serigne Baye Jaxate nee na yow mii nelaw te xamoo na ngay doxe muy jéggi siraat moo jàmm na ngay nelawee yow mii di nelaw te xamoo kañ la dem dikk te xamoo lan la dee fekk Serigne nee na ngay nelawee kon yeewoo ko jot daan ne ku deewoon dekki dellu si fii ñëpp dee na leen dossier bu ñu law li ñuy wax suñu bopp taxul noo ngi koy dund gis Serigne Touba ndigal rek tax ñu def ko waaye Serigne Touba dafa wax ne fa xaatimi ilma ala kulli amal isa arata an tafawzu bil amal ñu jàng fii nii may dégg Serigne Touba dafa wax ne lépp looy def na ngir jiital ak xam nga ne ko lu may jëriñ mu ne mooy tax nga tonawu gis nga boo dee ñaw mbubb te xamoo ne da nga ko war a fas da ngay sonn ñaw lu bari boo xëccee buum di topp ko innal aqaida ala fawaida kuy ñëw te mosoo wëñ nga mboros ma jege Cheikh Fall Mbacke mi baax mi bis bi da ko doon màggal li tax mu di ko màggal mooy sant yàlla boromam ci ñëw gi mu ñëw jamono ba mën a liggéeyal Serigne Touba Serigne Fall bu ñu waxee xar daa xam ne daanu danaan doxloo nit day faj ko la faj comme doom mu ñaanal day def ci dindi waaye Serigne Fall tëb am ko de murid yi nañu am posture Serigne Fall tëb am loolu daal liggéeyal Serigne Touba mbokk yi Serigne Fall Mbacke mu baax ma yàlla moo ko ilham dégg naa fii mbokk léegi ñu doon waxtaan mu wax ne Cheikh Modou Moustapha dafa sanc tindóor yi mu sanc Ndindi Serigne Fall moom sanc na Ndindi tudd ko Ndindi fas yéene liggéey Serigne Touba te Serigne Touba waxu leen ñu sanc dëkk bi ñëwee njaareen na ci ku tedd ki Serigne Touba nee leen bu ngeen demee na ngeen sanc ay dëkk di fa jógee di julli fi ci sama jumaa ji Serigne Touba jumaa ji rek ko ñëw Serigne Touba jumaam ji rek ko ñoroon ndax jumaa ji mooy symboliser l'islam mooy symboliser l'islam moo waral mu bëggoon ñu taxawalal ko moo tax mu bëggoon ñu taxawalal ko moo tax bi fiy jógee moom la sant Cheikh Modou Moustapha bëgg ki mu bëgg mu nekk bi corona bi xewee xam ngeen ne Touba rek ay julli wal tuspital fii jamaatan tuqiimu asalawaatal xamsa dëhban yaati bu dëhban jooju moo ci indi ñuy julli mënuñu waxaat waxtu amuñu ci ndigal ndax dëhban yaati diiru jamono li fekk jamono ngi dox jumaa ji ñu fiy julli mbooloo di fi daje mu ne Cheikh Modou Moustapha Serigne Fallou na ngeen dem kenn ku nekk ñetti kilomètre diggante na Touba moo sañ ko dëkk di fa jaamu yàlla day jullee ci sama jumaa bi
Moustapha ca baax ga mu ne ko Mbàkke fas nañ ko yéene Mouhamadou Fadal sax de moom sañ doon na dëkk bu ñuy wax Ndindi sëñ Touba ne Ndindi xàkk sa moo tax sëñ Fallou doon lu ci Touba Ndindi doo dégg Touba Ndindi rek Ndindi nag boo ko bindee Ndindi déggu leen ma de Ndindi ak Dindi looloo taxoon secret la Ndindi Dindi ala ahadin sawa benn du ci laaj moroom ak wolof Ndindi Dindi moo tax sëñ Fallou moo noonu Dindi lépp sëñ Tuubaa ne ko xaal sa moom du Fallou noonu la Sëriñ Fallou moo njëkk a defal sëñ Tuubaa loolu sa jokko dëkk bi ñu dégg ko Cheikh Modou Moussa ginnaaw ñoo ko def Sëriñ Fallou moo woote màggal moo njëkk moo eggal jumaay sëñ Tuubaa nekk imam bi nekk xalif bi di liggéey mu xam naa ci lu mu dul nekk nii loo xam ne du waxu rajo ndax boo ko waxee ko amul taw bi da koy wetti te noonu la demee woon bi ñuy liggéey jumaa ji bi ñuy liggéey jumaa ji demee woon na noo xam ne ku fa yegg ba mu wane nga am soxla waaye nam demee dañ koy lëb ndax loolu du wax mbooloo sëñ Fall moo yeggale jumaa ji di ko jiite wenn wax du ko raw muy xutba di wax ak murid yi luy doon seen positif sëñ Tuubaa nii moom rek la ñu am noonu ne ko taral ne ko kalaw riis ne doxus ci biiram rek suñu waay ji kenn amu ko waay murid yi di daanu di gën a bëgg sëñ Tuubaa loolu moo ko defal sëñ Tuubaa Sëriñ Fallu moo toog ba mu yàgg mu ne sëñ Tuubaa nee woon na nu sant la ko yàlla waaye nag ngeen ñibbisi na ci dëkkam bii mu gënoon a bëgg na ñëpp ñëw waaye ñu ko defe fi moom ndax moom defe fi moom daa gën a sakkan murid yi di ñëw di màgg ku màggali Tuubaa sant ko sëñ Fallu ñuy màggali Tuubaa waaye dafa am benn stratégie bu ci nekk bu doy waar xam nga boobu sëñ Fallu ban stratégie bu dugal ci biir mooy bu murid yi ñëwee mu def discours ak ñoom waxtaan ak ñoom dolli seenu taalibe bi gën leen a xëloo ci sëñ Tuubaa loolu moo indi tey jii Cheikh Mamadou Bassir ibnu Cheikh Abdou Khadre bu defee discours màggal ñëpp gis ci seen bopp da nga doon def lu jaagu nga ñëw ci discours bi ñu laalaale boo delloo sant ko da ngaa xamul woon ñu xamal na ci biir discours bi soo delloo gën a góorgóorlu da ngaa bëggoon sëriñ bi ñu wax la sëriñ Tuubaa ne kenn du moom nga gën a bëgg sëriñ Tuubaa boo delloo góorgóorlu mbokk mi damay bañ a guddal waaye bërëb bi ñuy liggéey la sëriñ Tuubaa seen daara ji moom laa bëgg a wax tuuti rek gis sëriñ Tuubaa maa ngi jégalu nag gis nga bërëb bii moomu leen ko leen tubaab bee ko moom da ngeen ko luyee bërëb bii moomu leen ko da ngeen ko luyee tubaab bee ko moom waaye jox ngeen ko jox njëg gi moo tax mu bàyyee leen ko ak neex gi mu ko neex mbokk yi jamono bii ñu toll bari na ñooñu mënuñoo def bis defee ko nii ndax bu nee dañoo bëgg saal ñu ne leen ñaar fukki nit juróomi nit ñoo fay nekk takk seeni masque te ñun Sëriñ Tuubaa teggiloon nañu corona barki Xaadimu Rasuulullaahi gis nga bi mu xewee damaa jógee dëkk bu ñuy wax Victoria dugg ci avion bi fit bi ma Sëriñ Tuubaa jox ci liggéeyal ko ma dox ak sama tànk ba ci hôtesse ba ma ne ko lii muy wax lu mu tudd mu ne ma corona ma ne ko man de am naa poème boo xam ne bu ma ko waxee ñëpp dégg ma du dal kenn barki Xaadimu Rasuul mu ne ma ma ne ko waaw mi ngi ci sama dënn Seexul Xadiim ma ko def mokkal naa ko su ngeen bëggee rek ma wax ko ñëpp dégg ku ko dégg sa nopp doo corona mu ne ma yow de lii nga yor waroon nañ ko mën a dégg waaye maanaam commandement bi moo ko dul na ma ne ko kon sama jaan wàcc na soobee na rek laa bëggoon waaye man gëm naa ne man du ma dal corona ba noonu fii dañu fii gën a baax barki Xaadimu Rasuul mbokk yi bis bii bari na ñu ko bëgg a def li teel ñu def ko mooy amuñu fuñ ko defee ndax nañu ko baax baaxee ko. non corona jàll na. waaw waaw rek baaxee ñu ko rek baaxee ñu ko.